waaw Omar jërëjëf xam naa daal am na ñaari baat yu jege yu wolof di wax yoo xam ne ni mën nga ko tënkee situation bi mooy ñaar mooy xëppante ak xuppante waaw woy politique yi ci ñaar yooyu la ñu taxaw fu ñu toll ni xëppante ak xuppante xëppante lépp lu ñaaw ci ay kàddu xuppante ci dajeeg laale waaye kana ciy loro ndax politiciens yi ci seen bopp ñoo ciy loro wala seeni militant ñoo ciy loro wala population bi lëmm ñoo ciy loro lu ci mënti am lu ci mënti am lu ci mënti am attention wolof dinay wax xeeb sa xal mu lakk sa dàgg te kuy jàngat da ngay gis ne dañu mel ne réew mi ñi ngi nekk ci ñax mu wow politiciens yi ñi ngi boyal ci ñax mu wow ñii ne dañuy ataaya ñii ne dañuy togg ñii ne dañuy ferñeent rek mën na taal ñax mi waxuma xal dañ ci bàyyi xel discours yi bàyyeekoo ci opposition bi discours bi bàyyeekoo ci pouvoir bi lu ci mënti doon nañ jàpp ne ñi ngi boyal ci am mboob xuppante bi xëppante bi fan la jëm te ku xeeb fi nu jëm yëgoo li xew wala jàngatoo situation yeeg fi ñu toll Sénégal ñi ngi toll ci situation wu àdduna bi yëpp teg nu bët ci koom-koom yu nu am àdduna bi yëpp nekk ci crise ku nekk di seet noo ci génnee te Sénégal yor loo xam ne ci li waa àdduna bi gën a bëgg la bokk attention bu ñu naan ñoo am gaz bi gën a baax am pétrole am tey àdduna bi du tax mu toll fii mu toll baril pétrole ya yokku na essence yokku na gaz noonu yeneen ak yeneen réew yañ ko doon jëlee ñenn ñi téye nañ seen loxo Ukraine ak Russie ña ngay xeex réewu Europe yu bari amuñu gaz amuñu pétrole dañ ko doon jéggaani man réew a ci am luñ naan bari na ba jéggi dayoo benn réew bu nekk ci Afrique bu tudd Sénégal matuñu 20 millions personnes ñoo dajale koom-koom yi yëpp ñoom Sénégal googu ku yaakaar na ñaari opposant wala pouvoir ak opposition ñooy laalante sànni xeer baaray tali toji biis nangam après coow li jeex ñu yëgoo li xew wolof day wax xoddiku bala nga lakkale luy xoddiku mooy ñax mii may wax ne mooy mboob mi day ñëw ba ci dëkk bi néegu ñax yeeng feek dëkkuwaay yi wolof ne xoddiku bala ngaa lakkale mooy bayal sa ñax mi wër sa néegu ñax yi balaa safara si di yegsi ay waay xoddiku bala noo lakkale ci semaine bi sëñ Fall dama dem Mbuur danaa ko nettali pour wane ne nitu baatin yi sax ñi ngi wax nitu baatin yi ñi yàllay wan Sénégal am na ay analyste politique am na ay sociologue am na ay psychologue journaliste ku nekk waaye am na ay nitu baatin yu fi nekk nag te nitu baatin yi sax ñi ngi art dama dem Mbuur doon jaale ji suma nijaay bu génn àdduna keroog maa ngi koy jaale jeudi bi weesu keroog jeudi ci guddi laa yegg Mbuur fa laa fanaan maa ngi nuyu sunu wëllëre sëñ Mansour Diop këram laa fanaan daaram ca Sali bi ma xëyee bay waaj a dellu fi ma toog di ndekki la ma benn sëñ daara woo bi ma wooyee ne dafa am kilifa gu may paas ndax dafa am lu ko yàlla wan ci réew mi mu daal di ma ko paas mu wax ak man bi mu waxee ak man ma ne ko li yàllay def ki ma woo mi ngi Mbuur fekk maa ngi Mbuur te xamutoon ne maa ngi Mbuur ma ne ko yow yaa ngi may woo fekk man maa ngi fii ci Mbuur léegi fan ngeen nekk ma ñëw fekk leen fa ñu tegtal ma fi ñu nekk ma ànd ak sëñ Mansour ñu dem ba daara ja gisee ak moom pare ànd ci góor gi yàlla won lim ko wan
mu ne ma wax leen ak sëriñ si ñii xam nañ ma mosuma wax lu dëñ ci kàttanu yàlla góor gi silmaxala gisatul te kilifa la Mbuur turam dafa wax ne bu ñu ko tudd waaye su ma ko tuddoon ñu bari xam nañ ko fa mu ne ma événement mars yi ni ma ko yàlla wanee ay picc yu bari la ma wan ñuy wàcc bàyyee ko asamaan bi ma ko gisee laa ne réew mi dana am lu fi xew de nañ jóg ñu négliger samay wax bala xew-xewee ci la ñu bari ñëw ne la nga doon wax waaye maa ngi waxati yàlla wan na ma ay nit ñu xonqu yoo xam ne ñi ngi taxaw ci ginnaawi sàkket yor seeni ngànnaay taxaw di xaar jàppante bu ndaw am ñu ñëw ne dañuy wallu toog nam formulé wax jeeg nam ma ko waxee yëpp jarul ma ca yegg maanaam ñi analyste ci wàllu politique boo jëlee waxam jooju dellu ci wàllu baatin moo tax ma ne attention ci tubaab yi nu sëpp ñi am intérêt ci réew mi ñi teg bët koom-koom bi ci réew mi dëppoog waxu nitu baatin kooku mu ne élection yii ñëw na kilifa yi wax ak gouvernement bi nañ bàyyi ñi war a bokk buñ wañ loxoy kese li ma gis danañ buñ wañee loxo ba jàppante am danañ ko xeeb de waaye du sedd de te ñii ci ginnaaw sàkket bi ñi ngi taxaw loolu dong la ñuy xaar ñëw ne danañ wallu si mu tuddal ma mel ni réew ci Afrique ne la fa xew su boobaa loolu mooy xew Sénégal te lii ma wax du dañ de jarul ngay doon nitu baatin ma jël wax jooju ki ko gëmul man ma gëm ko nee na ma ñaar mën nañu cee génnee kilifa yi nañu ñaan waaye nañu wax lii ñu nekk ci kaw joxoñ na directement état bi ak li nga xam ne nii ñi ngi koy def moo tax ma ne lépp du waxum pénc waaye liñ ci mën a wax lii la ma ne soxlawul yow nga nekk nitu baatin ak ku gëm yooyu waaye jëfandikool sa xel rek àdduna beeg fi mu toll ak Sénégal nga jël réewu Afrique yi nga xam ne tey ñu ngi ci situation yenu nekk dalee ko ca jamonoy Gbagbo ca Côte d'Ivoire man nga ne foofu situation yi del siwaat na mais jëlal Libi réew mi gënoon a neex ci àdduna bi Libi rarement ngay dem États-Unis wala ngay dem Europe fekk fa doomu Libi buy dem di moodu xanaa liggéey diplomate wala yu mel noonu moo la fay yóbbu waaye jamonoy Xaddafi dëkk bu neex bu riche célibataire bu ci nekk boo demee ba war a takk soxna état bi jox la kër jox la xaalis carburant yomb dund yomb li ñuy dimbalee population bi yomb doo fay su ma juumul ndox dëgg la doo fay courant et cetera et cetera Xaddafi demoon ba am yéene Afrique war a demal boppam ci monnaie boppam tegoon projet boobu lan moo xew dañoo xëy rek influencé ñenn nat ca dëkk ba ñu ne dañoo doyal dañoo bëgg démocratie dañoo bëgg Xaddafi dem ñu xeeb ko jàppante yu ndaw ci benn diggante groupe rebelle wala nangam nuñ ko mënti tuddee ñu ñëw dooleel ñooña am ñu ñëw buruxlu ca lañ doon xeeb di ko néewal ñeneen ñëw ne ay force lañ yoo xam ne nii Xaddafi dafa tàmbalee rey population kon dañoo ñëw pour wallu si lu xew gaa ya wallu si ñoo jàppale ñooña doon fippu bañ ñëw rey Xaddafi lu ñu mujj def installé ca dëkk ba luy koom-koom ñu teg ca loxo population ba di souffrir di rayante ci seen biir ba tey li bi jagagut te ku leen ko waxoon duñ ko mës a gëm lañ amoon ci jàmm ba naan liberté la ñuy ut tey ñi ngi wax waa Libi dañ doon wax ci jamono yooyu noonu ne bu ñu amoon junniy buur bu dëng moo leen gënal seen ñàkk kilifa gii ñu nekkee maanaam dëkk boo xam ne amatul président arme fetal dañ koy jaay ci mbedd mi comme saamu mango wala màdd la ñuy jaayee fetal ci mbedd Libi yi ku mën sa morom duma attention
ay waay woy politiciens yi attention dimbale leen sàmm leen sunu jàmm ji ñagal leen sunu réew mi bàyyi leen tëkkuwante bi ak jaay doole gi ak biijoo gi attention gaa yi ci biti de taxaw di xool de lu ndaw jaf na tàkk ñu ñëw ne dañuy wallu si te wallaahi wallu si wunu li gaa ñi bëgg buñ ko amul ci ku leen neex danañ ñëw imposer seen bopp toog te du neex kenn lu neeway am ñu ne lay ne cëpp fekk am na lu xew de ay bakkandoot deret tuuru góor gi na ma ko waxee lépp mënu ma ko wax waaye bu ñoo ñiy ñëw day fekk ñu bari jug nañ ne baax na war nañoo ñëw ndax lii di xew kenn xamatu ko te fekk loolu lañ doon tànte ay waaye mboob mi safara si ñu ciy jafal nañ ko fay nañ ko fay de ay robelo terroristo listo législativo majorité wo cohabitation wo attention amagum na ñum jàmm de dañoo toll ci crise ñuy war a seet lan moo ko réglé naka la nit ñi mën a jógee ci jafe-jafe yi ñu toll ci dund bu métti bi nga xam ne gor yëpp seen ndoxu bakkan yaa ngi tuuru lii moo war a doon priorité waaye pas ay mbijjoo yoo xam ne nii ca dëgg-dëgg la ca kaw am na ku ko mën a régler te xam na ne mën na koo régler te bu jugoon pour régler ko mu régler wu président de la république wallahi mbir ya la ci ëpp doole ci loxoom bii la tegu du préfet du procureur du juge du conseil constitutionnel du kenn mais président de la république jàmmi réew mi moom lay neex mu ne damay woy di ko sàmm wala jàmm ji du sàmm te nit ñi def pour mu sàmm xam nañ ko def dimbale nit ñi lu waay manti wax pour bëgg confrontation am yëgoo li xew yëgoo li xew de wolof nee na jàmm gëni naaf Fallou Cissé lañ jëlee woon ci moom baat boobu jàmm moo ko tàngar moo gëni naaf jàmm gën or jëm gën jamaa waaye ki nekk ci jàmm du xam jàmm fekk ñàkk fekk ñàkk ko ci kër gi xamul tàngaay naaj te lii xew du nekk suñ biir bu dee suñ biir rek neex nañoo réglé du armée bay tiire ci population bi du nangam waaye ñii buruxlu si lu ndaw la ñuy xaar pour buruxlu ay waay woy buruxlu yi bu ñu leen may fuñ buruxloo attention loolu daal laa ci doon wax te ku mën a wax na wax waaw te ku mën a wax rek na wax surtout waxoon naa ko ci jëmmi jamono avant événement marché yi jamono yooyu noonu daara yeeg yooyu fii laa toogoon ci télé bi di wax am ko commentaire fekk dama ne jaww ji may liir nii du jàmm li may gis am koy commentaire ne dimbaleen ma del si waat fi gannaaw ba mbir yi xewee ne nañuy bàyyi xel léeg-léeg ñenn ñi du seen làmmiñ la ñuy waxee waaye dafa am ñu leen yónni ñuy wax wax nañ li nu xam nga dëgg wax nañu li nu xam lii nu jëm ci sunu kanam buñ ci doxalut lu dul dëgg dana feeñ lu dul dëgg buñ ko doxalut dana feeñ yàlla xam na lépp nag luy dëgg ak lu dul dëgg yàllaa ko gën a xam yastaxfuuna min annaasi mais wala yastaxfuuna min allah am na loo xam ne Fallou Sène mënu koo xam du Lay Pay du tonto Pawamar du Maxtaar Saar waaye borom bët bu rëy bi nga xam ne laa taaxuduhu sinnatun wala nawmun xam na lépp te bu nu def bu dul dëgg wallahi dana fay 2022 la ñu toll bidiwu dëgg dafay folotewu te lu ko nar a baare loolu dana raja xew wax la boo xam ne nag laaj nga ay prix yu baree bari waaye 2022 laa ne fi ñu toll bidiwu dëgg dafa feeñ xëy na mosul suux waaye ma wax dafa feeñ lu ko nar a baare dana raja xew na lépp tegu ci yoon li ñaan na sàppe yi jub na sàppe yi jub na lépp tegu ci dëgg bu dara am lu ñuul
lu nu foyee ma ne la ci mbokk mii du nu jig dañ ci bàyyi xel bu baax ah ku wax la nga war a wax nag sa jaan wàcc na la ca des nag allahuma yee koy gunge gannaaw wax yi bu nuy ñaan kese te waxunu yàlla du nu faale ñi war a wax nanu wax te wax li nu war a wax bu nu noppee nag ne allahuma yàlla déglu réew mi soxla nay allahuma waaye soxla nay borom kàddu ñu wax li nu war a wax way analyse politique yi nangam ak nangam nañ leen déglu waaye lii ñii nekk ci ginnaaw sàkket bi nii du dañ de ñi ngi fi de man naa am sax ñëw nañ ba jógee gannaaw sàkket bi taxaw nañ lu leen neex bu leen neexee ñu keree ko ci dëkk mbir mi ñaan la ak ñaax dañuy jàpp ne bu réew mi tollee fii nañu ñaan enquête nañ ñaan waaye ñaaxi comme ni ñu ko defee da ci am solo ndax réew bu yaakaaree am pétrole ak gaz bu muy jariñoo ëllëg bu mu fay al nag ndax am fi mu nekk nii bu ñu xeeb dara amul benn détail bu ñuy xeeb xëccoo la waaye du yem ci ñuy xëccoo rek